asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi mbokk taal yi ginnaaw ñu leen ñëw loolu leen bala di leen àlla di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala leen boole di leen jox ay bis ci des bi ak ci weer bi ñu bàyyi ko ci di weer woo xam ne di weer woo am solo weer woo fees tam dal la ay génne weer woo fees dal la ay maam waaye weer woo xam ne di julli ñoo bàyyi suñu borom bi nga xamante ne moo ko gàll ba tey jii yàlla dogal mu mat di tey nekk di bisu mbégte moom yàlla wéy ba yow wala taaj rek dina am ñu ci suñu borom bi tam bu nekk suñu ñaareelu daje ñu ñu ñaareelu daje moom ñaareelu mbégte waaw wax ji nga xamante ni moom la sëñ Maxtaar wax rek daanaka doyoon na sëkk ak déggaane ren ba déwén lu ñu ci def lu ñu ci def itam daanaka décision dafay doon koor bi nga xamante ni moom la ñu bàyyee ko suñu borom bi ñu ko gàll la taxoon mu gàll moo di natt nit ñi suñu ragal yàlla rek moom ni yàlla taala ko di wax alim des ci leen xablikum la mu ca def moo di la'allakum tattaqun ngeen mën a ragal yàlla mooy li nga xamante ni moo am solo ci jullit yàlla nag bala ñu koo doomu aadama ragal ko di mat day raxas bakkanam da ci mat xalaat ko léegi ndax bakkan mooy li nga xamante mooy gàllankoor ko doomu aadama ba ñu mën a ak waaye boo leen xeeti jaamu yàlla yi nga xamante ni moom suñu borom dal ci suñu kaw jaamu yàlla lu mu ci mën di doon raxas sa bakkan ak sellal sa bakkan moo taxoon suñu borom gàll moo tax suñu borom gàll mu jaamu yàlla boogee ndax la ci jiitu moo di soo demee ci julli suñu borom bu fekkante ne dañu dalee suñuy julli wax ni nañ koy defee fa mu mujj ak ñun moo di inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar ñu ne julli bi suñu ko dee defee li nga xamante ni na mu leen ñu ko sant defañu ko na mu waree fa muy mujj ak ñun mooy doomu aadama bi raxas bakkanam ba mu set doon denc set wicc ci ay fahshaa ay munkar bu fekkente ni ci koor gii ñu génn koor soo ko defee ne la suñu ñu ko defee suñu borom sant bàyyi ci xel ba boo ci bàyyee ko moo xamante ni koor gi dañuy jël dañuy natt azak ndax fukki weer la ak ñaar fukki weer yaa benn fukki weer ak ñaar bi suñu borom dal la ci koor boobu mu di ci natt sa ragal yàlla ko gi daa bëgg ñu wéy ci yow sax ak ci yow ndax koor weer la waxante ni weeru yërmande weeru ñeewante weeru muñ weeru bàyyi lu bon waaye bàyyi ñaw weeru bàyyi jëw la weeru bàyyi lépp ay wóoratu la weeru woo xamante ni xooloo wuñ la lu xaraam waxuloo wuñ la lu xaraam dégloo wuñ la ko waxul loolu yëpp doxloo wuñ la ak rambaay loolu yëpp ñu tere la ko ci biir koor lañu la cay tere maanaam dañu bëgg bu weeru koor bu jàllee loolu day maanaam marché wéy ci yow nga xam ne ab dénkaan nga ko fàttaliku ci yow ngir lu mën bëgg nga ko fàttaliku bu fekkente ni koor bi dafa jàll nga dellu ca nga nekkoon kon koor ga amul ci yow benn njëriñ ndax bu ñu nee ramadan ila ramadan jinna lu koy yonent bi day wax ramadan bi nga xamante ni ñoo nga bàyyee ko day am loo xamante ni bàyyi na ko ci yow mooy day bàyyi ci yow ak ragal yàlla day bàyyi ci yow ak muñ day bàyyi ci yow ak yërmande day bàyyi ci yow mën a jéggal day bàyyi ci yow njàngum alquran ba nga doon def ci koor bi doon ko ci yokk tey jii li ñu la ko gën a fay gën a tey la gën a wax tey la gën a fay saraxa yi nga doon def dana ko doon tey jii la gën a wax xiyaamu léegi ya nga doon def tey jii li gën a wax loolu lépp dañ la ko doon fàttali ci koor bi ngir nga mën ko wéyale wax bu jëlee nga dem ñu dem mu dem dul soit bi fàttali weer bi nga xamante ni wéy na li ci lépp loo xamante ne ni màng nañ ko ci aw yiw yàlla ko suñu borom fulade ko laqal yàq yi nga xamante ni weer boo xamante ni waaye noonu yi nga xamante ni nii la ko suñu borom defe ñu weeru nattukaay yoo nga xamante ni nii nattukaay la boo xamante ni doomu adama def ci natt war a natt bakkanam ba yooyu ñu law tere woon yëpp nga wéyal ko ci noonu la ko suñu borom natte ci jàmm ci koor noonu la ko natte mbooleem xeeti jàmm yàlla yi des ndax bu fekkente ni azaka xus min amwaalikum sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkiihim bihaa noonu la ko nattee ci aj falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj noonu la ko nattee ci njàngum alquran noonu la ko nattee ci mbooloo yu baax yëpp beneen bi ci mën di jóg natt xeex ak bakkan noonu la moo tax suñu borom teg na jaamu yàlla ndax suñu borom jaamu yàlla gi ñu koy jaamu
lu muy bari amul ko benn njëriñ ndax ba mu ñu ko gàllee ni maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun fa mu mujj ak ñun war ni jaamu yàlla gi amul ko njëriñ maa uriidu minkum min rizqin wa maa uriidu an yut'imun foofu la ñu ak nit ma ne jaamu yàlla gi ñu koy jaamu ñun nam ñu soxlawu ci dara waaye ñun ñii ci suñu defoon moom la ñu xamante ni mooy la mu ci jublu kon nag doomu aadama yi war na toujours di góorgóorlu bu baax xam te ni nii adduna bii jaarukaay te bakkan bii du koy gàllankoor la ngir mu àgg ak waaye bu ñu bëggal ndax bakkan day dox diggante doomu aadama bi ak borom te du indi lépp loo xamante ni nii da koy tax àgg ci ak waaye ba loola bakkan daf koy tere loolu sax nga demee ci mbindi si xaalisiment yi ngay wax na wa nafsu ka tifli in tahmilhu sabba ala xabir radaa wa in tatruku yalfatim nee na bakkan ak gone nooy bu fekkente ni nii danga koo bàyyi may nàmp rek day nàmp bu ma sonu koo fer yow yaay feral nag yaa koy feral teg ko ci aw yoon xamante ne ko lii kat ab jaar waaye teg ko wala am gone day wéy kii wooy waaye bakkan itam borom mooy jaayante ak boppam ba génne ko ci li nga xamante ni nii moo di sëyi at yi ko wóor ndaxte dañuy wax ne inna nafsa la amaaratun bi suu kon bakkan daa jàmbaarloo ak ay ñaw koy fekk la jàkkaarloo ñaata yi ñoom jàkkaarloo nag yaay xeex ba jële ko ci dindi ko ci ak andi ko ci nafsul amaar ak nafsul lawaam boobu boo ci agsi yaa ngay wàññeeku nga jóge ci fexe nga jële ko ci nafsul lawaam boobu yóbbu ko ci nafsul raad yi jël ak yóbbu ko ci nafsul mutmain yi loola nag nit bakkanam mooy xeex ak moom bu am ngërëm keroog am ngërëmal suñu borom ngërëmal suñu gannaaw ba loolu wéy nga xamante ni leen si nga xamante ni doomu aadama bi lépp lu mu def nag du dul jaamu ñu boromam ma ngay nag bopp lépp loo xamante ni doomu aadama baa nga koy def wala mu ko natt ci am xelam ndeke dara ëllëg ma ngay nag bopp ñu bare nag li leen lor moo di ni romb toolu jàmbur mu naat nga defe li nga di ko waxtaan xanaa toolam bi ak jëfam te toolam bi ni mu naate toolam bi ni mu mel toolam bi di naw ndóor ak jàmbur bàyyi si boobu loolu bu ñu li ñu si jublu moo di suñu kilifa yu baax yi nga xamante ni dañoo jëfoon seen jëf mu réy loolu saa bu nekk ñun dañuy toog di waxtaani seen i jëf te duñ jëf ku demul tool nag ku bëyul sa tool lu dul dinaw toolu jàmbur mu loolu yàgg ba bëggoo ñoom dañu fay ñëwoon ngir doon jëf ñun ñii nga xamante ni ñoo topp ci seen ginnaaw dikk di roy seen mboor nanu fexee bay buñ bëggee boobu ndaxte ëllëg ci yomal xiyam man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha kenn ku ci nekk nii la nga defoon bu ko defee neneen la ca des nag mooy suñu jëf yi nga xamante ne moo dox ci suñu diggante moo amalaat yi ñu fexe ba di ko rafet ndaxte kat ëllëg yomal xiyam lu waay defoon dana fay lu waay waxal daf yow ma tudd saraay fama te foofa nag fama lahu min quwwatin wala nasir ndimbal amu ko dara amul jël avocat amul kenn ku ci nekk say ci réy say avocat te avocat yi boo boobaa kenn ku ne kër bu ci nekk la mu jëfoon wala mu waxoon lu mu duggoon lu mu lekkoon lu mu naanoon jëf bi mu jëfoon cër ba dana taxaw ko seede ci suñu kanam suñu borom ko loolu nag doomu adama nekk war na ko bàyyi xel bu dee ay wax la maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid doomu adama buy wax na xool la muy yéene te ni sëñ Maxtaar wax léegi ni képp koo xamante ne nii dafa am loo xamante ne daf boo xoosee ko soolee doo sàggan ba mu raw la kenn mënu koo dabax maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid kaddu kenn du ko dabax boo xasee bu rafetul bu ëllëgee ma nga fa toog di la xaar ndax te ngay gis kaddu goo xamante ni nii ay siècle pour ñu bari ci ginnaaw kaddu gaa nga fa des ne di ko fàttali te bu dee lu rafet ndax la doon bu fekkante ne lu ñaaw la muy doon muy temps al forcé loo amee occasion ada jaamu yàlla am occasion ba def lu baax boo ko deful ba occasion ba waroon jeex gisatu ko dafa koor bii nga xamante ni génn nañu ko dégg dellu si ko koor 2023 kenn dégg ko dégg ci nit ñi lu ci waaye jëf duggoon ci lu baax rëcc na xanaa nga dabaatal parce que yi jëf ci sa kanam leneen li si des moo di ak wér jamono bi ngay wér nga sàggal nekk ci sa bopp xamoo fu la wér di dal xamoo fu say tànk di tëli di too mën a taxaw di gis xamoo fu say bët di sëgg di too mën a jàng alxuraan xamoo fu say nopp di tëxe di too mën a dégg lu baax xamoo fu say tànk di lafañe di too mën a dum dox aw yiw kon duñ koy mën def bu loolu bu jógee moo di ak dund kenn xamul fu mu tàmm xam nga fa mu tàmm lay kenn xamul fu muy yem bis bu nekk nit wàcc na jëm ci barab àggu koor bi ñu génne am na ñu ko fekke woon daaw te fekke wuñu ko ren te ñun ñii ko fekke ren balaa déwén yàlla buñ ca bokk waaye du napp ñu ko ñàkk fekke yàlla na yàlla boole nag ca koy fekke waaye doomu adama bu ci lu nekk day natt boppam ci nii ndax man lii may def nokki gii may nokki ndax dana àgg jëf gii may jëf ndax dana àgg naal bii ma naax naa dana àgg te it nag dem këru adduna gii lañuy nekk di ko tabax te mënut a jag ba faw
te këru àdduna gi ngay tabax te mënoo fexe ba sa kër jag ci ngay tabaxaale sa këru àllaaxira te kër gi ngay tabax yu taa boo ko gis xam ne sa kër gi baaxul dara jagu ci mën ta jag te yaa ngi tabaxaale sa këru àllaaxira te këru àllaaxira ga loo fa deful doo ko fa fekk loo fa deful kenn du ko fa fekk kenn du fa tabaxaale kenn kër kenn du fa defaaleel kenn lenn kenn ku ci nekk la nga fa jëf rek nga fay fekk ndax yii nii fi mu nekk nii adduna ji lu mu neex neex ñett yii moom ngay àndal muy neex lool waaye saa booy dem kenn ka lay topp kenn ku nekk am ngay bopp yaa ngi ànd ak ñoom am ngay dëkkandoo yaa ngi ànd ak ñoom am ngay xarit yaa ngi ànd ak ñoom waaye bis bi sa bakkan bi génn adduna ci buntu bàmmeel ba la ñuy yeew ak yow kenn ku ci nekk loo kër kër di ko fàggu ak loo mën di wut ak loo mën di dal yor di koy bëj tàggat tàggat togg rek la ñuy kër kër mbër mi li muy bari coono yi li muy bari ñaar yi tàggat togg rek la ñuy wër te bis dina ñëw bis boo xamante ne dañuy dajale saa boobu ba sa ruux tàggal alal bi moom ko fa sa ruux yem fa la yem ak yow day du ko dem ci keneen ndax mbirum àdduna la àdduna moom saa boo faatam mu la ma la joxoon da koy nangu jox ko sama li ngay dese nag mooy jëf gi nag moom ànd ci biir bàmmeel sawaat mu nekk ku lay wétti mbaa mu nekk ku lay sonal ci biir bàmmeel te ne sa jëf joojee nag ca ngay dund ba barsa jeex yomal xiyaam di ko taxaw ba ñu sëriñ bi daan wax ne ngir góorgóorlu bu baax ci seen jaamu yàlla mën naa woo seen mbàkk seen maxtaar bi doon ni ko ngir góorgóorlu bu baax seen jaamu yàlla ndax fa ngeen di dekkee ak fa ngeen bis leen ci di am soree na lool te kenn ku ci nekk ci sa jëf ngay war bu fekkente ne jëfoo jëf ju baax daawoo julli daawoo wóor daawoo natt azaka bu boobaa xam ne ñe de say tànk day dafa nga dëpp sa biir ci suuf bopp nga jëm bis leen ci te ala kulli xale da nga àgg na amul rendez-vous kenn du ko tànn xam nga ne ku nar a baf mu nag te xamoo ko bis biñ ci di taxawee ak muy am ak rii adduna bi yaatoo ngay baf dëpp sa biir ci suuf di raam ba àgg yow bala ngaa àgg parce que dañ yàlla loolu yëpp nag lu ma bàyyi xel leneen li ci des na muy suñuy diggante ni ko suñu waxtaan waxee léegi dañuy fexe ba di ko rafet ndax ñeenti àq ngi ñu topp àq dëkkandoo àq mbokk àq mbokk àq lislam ak àq yi nga xamante ne moo dox suñu diggante ak suñu njaboot benn ci nekk ñu sàmmante ko bu baax ndax kenn ku ci nekk ëllëg dañuy taxaw laaj la si diggante ak say dëkkandoo laaj la si diggante ak say mbokk laaj la diggante ak say mbokk jullit bu ngeen dégg ñu naan yow ma yëpp dama ne axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi ragal àq yi doxoon suñu diggante tax kese moo tax ñuy dawante bu ëllëg kon nag nañu fexe ba àq yooyu ñu di ko mat leneen li si des ñooy ñi nga xamante ni si wax ne jamono ji jikko yi yàqu na lépp yàqu na ñi ci gën a toll ci ak ndaw nañu bàyyi seen xel ci xamante ni jamono ji moom lépp yàqu na jikko yi lépp yàqu na dëgg amatul fenn l'islam bi wér kenn nga amatul fenn ñu ci bari maag ñoom ay mbuma bu ñu solee mbubb sol mbaxana xëcc ak kaala di la dara la ñuy wax dara lañ ci gëm ku ñu teg fànn du ñu wax dëgg du ñu jëf dëgg naafeq ak wor ak def du noonu def du dëgg rek lañu dëgg nga def ko nag ba faatu soo ba faatoo ñu taxaw di la seere naa moom ku baaxoon ko waaye nag suñu borom kenn mënu koo tax suñu borom bi wax na wala takun minal xaafiliin bu leen bokk ci ñu sàggal wala tuti' man aghfalnaa qalbahu bu leen topp koo xamante ni daa sàggal lépp fa mu mujj moom ak fa muy mujj ak ñun moo di ni inna Allah mujj ak ñun moo di ni suñu borom nee na moom sàgganu ci suñu borom sàgganu bu ñu sàggalee ba ne moom sàgganu dara wax loolu nag loolu wax bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci des nag moo di ñu ngi jégalu ñëpp di balu ñëpp ak di ñaan yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo am njëgal ak yërmande yàlla nañu ko boole defal ñi nga xamante ni ñoo dir kilifa yu baax yi fi nekkoon yàlla suñu borom yërëm leen yàlla na jéggal ñëpp li ci des nag moo di commencé góorgóorlu rawatina mbokki soxna yi li ñu leen di fàttali moo di ne xam nañ njàng ñu soriwul man bëriwul waaye bu leen di faral di fàtte ay astaghfirullah ak ay salaatu ala nabi lu ngeen ci man ngeen ko def am na njëriñ lool de lépp lu ngeen man ci ay astaghfirullah ak ay salaatu ala nabi di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana leen génn fii dana leen génn ba ngeen jëm dimbale leen njaboot gi ni sax ci ay fàttaliku seen borom di leen fàttaliku seen borom ndax diggante ba ngay toog mu ñëw lu mu tuuti nga fàttaliku seen borom seen borom dana am njëriñ bu baax a baax maa ngi diggalu bu baax a baax na ci guddal bi suñu borom yi nga xamante ne moo am ndigal yërmande yàlla ko war a defal te nangu suñu waxtaan ñu ngi diggalu bu baax a baax